ñoo wax ni Yérim Seck ci sortie bi nga xam ni def na ko dafa wax ni Ngaaka Blindé def ko yónnee benn son et récemment bu dee son bu mu ko yónnee la xam naa ci politique lay wax je sais pas ba xam nag Ngaaka dafa ñëw pour wax ci tolluwaayu réew mi ndax réew mi ngi dox wala doxul mais d'après loolu je vois certes gars yi ñi ci wax naan Ngaaka sañul loolu Ngaaka bu fekkee ni dafa nar a classe gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk dina ko coûter cher donc damay ñëw rek si benn rappel Ngaaka Blindé moo njëkk a gagné Flow Up en 2013 ou 2014 deuxième édition bi nga xamante ni ñi ngi war a dem di compétir ak 15 heures Real One en exclusivité son bi nga xamante ni àndoon na ko Sipi muy dimbali leen ñu te booba Macky Sall mi ngi am ci nguur gi 2 ans dam leen ngeen dégluwaat son boobu noonu mu wax ci tolluwaayu réew mi en plus am na droit wax ci tolluwaayu réew mi ni mu ko yëgee parce que rappeur la ci jamono ji ñu toll am na ci rapport yoo xamante ni bëgg nañu wax mais dañoo ragal ndax lan bañ ko leen saaga wala bañ ko leen menacer wala leen ak leen parce que li ñuy wax naan nit ki li nekk sa xol rek wane ko. waaw nit ki bul tricher ndax bëgg ci xol la sax du question de bëgg sax mais yëg-yëg am na ñi nga xamante ni par rapport li gouvernement di def fiil nañ ko am na si ñoo xamante ni fiiluñu ko même yow bu dee rappeur nga fiiloo ko tu penses que ni soo defee son gars yi dañ lay saaga wala dañ lay attaqué ah non non parce que yàgg na fi kii la il est engagé ku ne nangul na ko muy Nit Doff régime Ablaye Wade Macky Sall nu mu ko sentiree gis ni lii doxul dafa génn wax ko kon nag bépp rapport boo xam ne yow da nga fiil yow gis ni régime bi ni muy doxee neexul am nga droit yi tamit nga dénoncé ko mais nekkul ni rek amul droit def ko moo tax ma ni dama leen ngeen déglu ji waat son wu Ngaaka Blindé muy dimbali leen ñu bi nga xamante ni jamono jooju mi ngi doon wax ci nguuru Macky Sall te defe naa ni porteur de voix loolu lañ koy doyee et je pense que rapport bu nekk tu es libre nga wax ci situation réew bi ak ni nga ko yëgee su fekkee ni Yérim Seck daal moom nee na Ngaaka daf ko yónnee son pour nga xoolal ko loolu Ngaaka am na ci droit xaw ma nag ci ban son bu mënti doon bu dee dafa ñëw pour dénoncer li nga xamante ni ci dëkk bi la nekk it moom mu gis ni dëkk bi li fi nekk ni neex na wala neexul mu war koo dénoncer loolu am na ci droit. aca gars yi ci commentaire yéen tamit ngeen joxe seen réaction boo leen paree ngeen abonné aimer partager bu leen fàtte laal seen favori.